asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di leen dalal seen YouTube Ben Makhtar tey incha allah damaa fas yéene indil leen nopp bu am solo lool buñ koy wax si olof mooy nopp arab di ko wax tasxiir maanaam luy rattaxal diggante ak luy boole diggante te bu ñu waxee loolu lu si gën a bëri si diggante ay woy dencante la. maanaam diggante jëkkër wala jabar ndaxte jamono ji dafa nekk mbir moo xamante ne ni daanaka dafa fréquent sëy yu bëri neexatuñ diggante yi yëngatu na surtout sax si ñi xamante ni sax ñu ngi bëgg a sëy te amuñ occasion pour mën a sëy wala ñu bëgg a sëy itam te sëy bi xamuñ lan moo ko tardeel ak itam dagg-dagg yi fan la ne waxuma laa na ñi nga xam ne ñu ngi si biir néegu sëy yi muy góor ñi muy jigéen ñi ndaxte ñoom ñëpp ku si nekk mu ngi kaas métit bi nga xamante ni mu ngi am si wàllu sëy bi te wax dëgg neex yàlla man mi nga xam ne bu bi set maa ngi jot ay message même ba si tubaab bi sax dañu am jafe-jafe boobu ndaxte bu ñu demee ba ay tubaab di la woo di la wax yooyu noonu sa nga xamee ne macha allah kon mbir mi métti na waaw waaye nag ñu leen di ñaanal yàlla rek yàlla def si diggante yi jàmm def si salaam def si mbëggeel def si naataange ba bépp yàq boo xam ne am na si rek moo mën a dañ ba nit ñi mën a am jàmm ndaxte jàmm ci la lépp xaj incha allah tey nag ma fas yéene jox benn secret boo xam ne mi ngi jëm si wàllu ñi nga xam ne dañuy nekk si néegu sëy di sëy wala ñi nga xam ne itam dañoo nuñ koy waxee wala ñi nga xam ne itam dañoo bëgg a sëy ak ki ñu bëgganteel te mbir mi xaw a doy waar ñooñu incha allahu rabbi si yéen laay ñëw xawaatim bi ngeen gis seen écran bi moom ngeen soxla buñ jógee si xawaatim bi dañuy ñëw itam si njiitlaay mooy ku góor ki wala ki jigéen ki dégg nga yow mi nga xam ne yaa soxla yow góor gi utal sa njiitlaay wala yow mi nga xam ne yaay ku jigéen ki yaa bëgg a am nopp boobu noonu pour sa diggante yaag sa borom kër wala yu demee noonu yow tam mun ngaa utiliser lii mooy xawaatim bi ngeen di gis seen écran bi moom ngeen di bind xawaatim bi nag essayé naa ko kii mais dafa xaw ful mais dana leen ko defal sama bas d'écran bi wala si premier commentaire yi naa ko def foofu noonu comme ça ngeen mën koo gis mu gën a clair moom ngeen bind comme ni ngeen ko gisee si digg bi ngay def sa tur ak sa turu yaay ak moom turam ak turu yaayam yow mi bëgg yaay ne si kaw moom mi nga xam ne moom nga bëgg na turam ne si suuf nga lëmasee ko ak sa souvenement yow ñett lay doon benn bi da nga koy takk foo xam ne ngelaw da koy ëpp benn bi nga sëf ko fu dis benn bi nga takk ko si sa yaram même tam si xawaatim boobu dañ koy liggéey itam comme si njiit laayu nit ki di ko def tam si jaaroo mais loolu tam beneen façon la datul am na itam yeneen mbir yu muy àndal ay yeneen mbir yoo xam ne comme lu jëm si garabu guy am na lañ siy jël boole ko si boole si njiit laayu nit ki ak nu tuddati ak leneen doo xam ne ñu koy wax ñàppitaan boole ko si da ko si jaaroo nit ki di ko takk boobu vis-à-vis moom mi nga xam ne ñoom ñooy sëy day neexal seen diggante incha allah waaw kon nag loolu moom xam naa ne dina am ñu ko yittewoo ku ko yittewoo rek comme lu jëm si wàllu jaaro bi ndaxte am na si yoo xam ne moom day jafe pour nit ñi ñu mën na koo joxe surtout ñi nga xam ne def ko te ñaaw teef leen ñoom rek ñoo tax ñu moytu di def yenn nii wala di joxe yenn nii waaye bi ma leen jox nii moom bu baax la bu am solo la njiit laay rek ngi ut comme ni ma leen ko waxee si biir njiit laay boobu nag moo xam muy góor ki moo xam muy jigéen ki maanaam souverainement lay doon moom moo koy utiliser moom da koy dagg ñetti parti waaw bu ko defee benn bi ngelaw di ko ëpp mu takk ko fa ngelaw di ko ëpp benn bi mu takk ko si yaramam beneen bi mu sakku fu diis voilà di leen wax ne suñ boutique baa ngi noonu comme li leen doon expliquer di leen koy présenter mi ngi nii macha allah lépp a ngi fii comme ni ma la ko doon waxee rek muy dem si wàllu reen yi wàllu sunguf yi wàllu lépp nag waaw mu ngi si surtout sunguf yi leen di présenter parfois ñu leen di jox moo xam ay xay dimbali waswasoor timin kasoobe lépp daal mu ngi fi incha allah kon tey loolu laa la indi loon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu suba jaam incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.